Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh asalaamaaleykum mbokk internet yi asalaamaaleykum mbokk Sénégal yi ñu seetaan ci wasaare lamb ak la puissance maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ko defal comme ni ma leen ko daan defalee tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Malika nag ñu seet fi ki nga xam ne mooy ndaanaan muy Bulldozer nag mu marqué ay empreinte am ci làmb tey mu war a bëre ci combat boo xam ne combat derby la diggante moom ki nga xam ne mooy ndigal waaye balaa boobu nañ bàyyi Bulldozer mu nuyu naa la. waaw maa ngi leen nuyu bu baax ami kowe di santaat yàgga jul suyent bi sant suñu ñaari waajur ba ñaanal sama yaay yàlla xageex si àjjana yi gën a kawe di ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi ba fekkee sama njëriñ di nuyu tey fi nga ma fekk tey ji mu ikilu Malika mbooloo xam nga di nuyu sumay coach xam nga Papa Sow Bamba xam nga di nuyu booy fi nekk yëpp équipe bi ñëpp ak suma mafia bi nga xam ne ñooy ànd suba gi muy ñoom ku si mel ni ñoom Sénégal Malika suñu grand armée ñoom booy Malika gaa yëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa diaspora bi di nuyu famille omarienne bi bu baax a baax di ñaanal Thierno Basir Tall yàlla yàggal ko fi xam nga di nuyu àdduna daal. Bulldozer balaa ñoo dem ci combat bi gëj nañ la gis nga wàcc mbapat. waaw parce que boo xoolee boobu ba tey sama combat yi dafa tegaloo. te dama jóge si combat rek daanaka dagaat si combat moo tax sama licence sax jotuma koo récupéré. xam nga te combat yi bee biñ ko régularisé si kaa arrêté woon lutte simple bi. te bii tam daanaka dama jël combat bi rek rendez-vous ñu régularisé combat bi. moo tax wàccu ma gis simple waaw. moo tax nga gëj a gis te ren ñaata final nga def. non moo xool benn final bu nag fils de Barguin. waaw fan la woon. fii nu mu tudd Adrien Senghor. waaw yi ci des yëpp da nga ñàkk ay. waaw yi des yëpp ay quart de finale demi finale de. demi finale waaw mais yëpp daal rek naa si xaalis bi. yëpp daal ñam nga daal. waaw yëpp damay rek si xaalis moom. bi nga dem ci benn combat journée bu mag bu ñuy wax journée bi Albourakh tëgg Franc Ndiago ak Ama Baldé seen combat da nga jóge ci combat yàggul dara nga dal ci combat est-ce que dina am nga temps de récupération. waaw bien sûr non ñun ay xale lañ ñun moom xam nga si yoon lañ nekk quoi maanaam toog bu yàgg sax daf ñoo warul xam nga ñun parce que ñun chaque instant ñi ngi si du ay récupération ñun duñu rek récupération moom wax dëgg yàlla suñu récupération doy na suñu récupération personnelle doy na sëkk xam nga mais pas ay toog noppaloo di xaar ay temps bu yàgg boobu pour mbëri mag yi wax mais ñun moom xam nga. kon yow nii mu amee nii moo la gën a. waaw bien sûr man nu mu gën a jege rek sans bi su ma si jógee sax ñu joxaat ma combat avril sax bëggaat naa. pare naa waaye man moom damay pare pour chaque jour parce que boo xoolee combat yi passé dama si jógee. xam nga boobu tambeeg Sénégal war a bëri premier. xam nga ñu xëy nekkaat si après Sénégal tamit kii armée war a bëriwaat nga 12 ñu nekkaat si. comme que moo tax tooguma sax di nopp ko fa si diggante boobu sama combat taxaw. xam nga kon sant yàlla daal. daanaka Malika gars yi ak Yëmbal benn braak seen ubbite neex na de. waaw macha allah di ñaan yàlla xam nga mu yokk xam nga saison bi bokk ci saison yi gën a neex. ci suñ saison yi ñuy am yëpp. te incha allah xam nga bi gëm naa ne dina am quoi parce que tey jii gàmm moom boo xoolee te ngi naan crème gàmm tey jii. mi ngi côté bi diggante Yëmbal ak Malika ñun fii ñu ñëpp benn lañ. te boo xoolee ay man fii suma rakk yi fi nekk ñoom buubaa ay Aliou Fat xam nga ñu nekk si équipe fii suñu grand boy Malika nga dem fii ay ñoom xam nga Diop 2 booy ñoom buubaa bu Yëmbal xam nga ay kiriku xam nga kii Siteu bu 205 boo yëpp a ngi fi vraiment te boo yëpp ay champion lañ xam nga ak yeneen booy yi nga xam ne ñooy ñëw si ginnaaw xam nga ay Ada Fass Junior yeneen booy ay Poutine xam nga bëri nañ daal
xam nga bëgg na ay Talfa Junior boo yooyu yëpp nekk ay booy ndaw nekk ay révélation xam nga fii moom manqué wul mbër quoi suñu grand yi tamit gis nga ñoom armée Sénégal xam nga Alioune Seye Junior ñëpp a ngi fi ñoom booy Malika ñëpp a ngi fi waaye ñun moom manqué wul dara waaw noonu nga demee ñun moom vraiment ñun moom wax dëgg yàlla ñooy ànd si lépp chaque jour ñi nga gisee nii ni nga ñuy nekkee xam nga suba gi dañuy dem ñooy nekk dîner matinal xam nga bëccëg gi ñu nekk salle xam nga ngoon gi ku nekk dem sa équipe des fois sax man damay dem équipe bu ma neex de waaw des fois man équipe bu ma neex laay dem entraîner. ñu dugg ci sa adversaire nga am ndigal daanaka Bulldozer adversaire bu mel ni ndigal ndax mës nga ko am. waaw mais man ma am ay adversaires yu gën a coriace ndigal waaye am naa ay adversaires yoo xamante ni ñoo raw ndigal foofu si nga xam nga bëri nag ñoo xamante ni daan nga. ndigal bi dara taay bi comme taay bu gàtt yooyu noonu bëri naa man façon même bu dul agen bi sax maa ngi bëreeg ay ñu toll ni moom si mbapat bi jaaxaguñ ma wax dëgg yàlla ndigal moom wax dëgg yàlla jaaxagu ma benn yoon. li ma wax ndigal laa lay wax xam nga adversaire bu baax bi ngay bëree. ndigal xam naa ko kay ndigal xam naa ko bu baax a baax ndigal yàgg si yoon bi ga ndigal genre mbër yi nga xam dañuy kii rek la dañuy gunge gàmb kese topp mbër yi daanu tey bu subaa nga daan te duñ ko def dara man nag damaa nekk si yoon def 15 combats 13 victoires 2 défaites xam nga daan samay morom yi naan ñoo fi mën yaa ngi dégg ñëpp ma daan ngeen daan ay caatu yaraax ay gin bu yof bi di zamer 2 ay feu rouge ay Kaaw Gourdin ñëpp ma daan ngeen samay morom yi naan ñoo fi mën ñëpp gaa daan. daa mel ni Kaaw Gourdin moo leen boole de. non moom da koo daan mais yow nga daan Kaaw. non moo Kaaw dañoo mas indil. waaw Kaaw moo leen boole. moom Kaaw dañoo mas indil man Kaaw dama ko daan xam nga non du dara yoo xamante ni loolu moom ay détails rek en tout cas man ak moom man Baye Ndiaye Baga Gueye si boppam. moo kii suma benn gannaaw bu ñu naan am di toog ak moom ñuy waxtaan mu ne ko pourtant Bulldozer rek ndigal combat ga. comprendre nga bi ñu waxee loolu si ma am di woo noonu si saa si Balla Gaye wax ak man ma ne ko pare na. si nga woo Baye Ndiaye après si nga tamit Baye Ndiaye si nga ma woo. ñu confirmé waxaale ba jubóo confirmé combat bi noonu la demee ah. ñu dégg ko micro mu ne jox la favori bi ñu la jox favori moo ko metti mais bu ci jouru làmb ja mooy doon favori. kan moo ma jox favori. nee na waa làmb yëpp dañ la jox favori. non loolu day sóob rek moom kay mooy favori bi waaw bu dee favori kase moom mooy favori moom ngeen ne moom mooy favori bi waaw te. jox naa moom nangul favori. nee na yow lañ jox favori. ci làmb man nangul naa ko favori moom. parce que ñëpp ñi may waxal dañ ne ndigal mooy favori parce que moo gën a yàgg si làmb moo gën a nanga moo xam nga. waaw l'expérience face à la jeunesse dafay ñëw. waaw du jeune waaw man nag jeunesse bu ànd ak expérience ga noonu la demee man lépp gaay def damay xeex damay bëre yaa ngi dégg dara jaaxu bi ma si en tout cas man ak moom daal li ma koy ñaan mooy na dëggal boppam boo sifee mu dëggal boppam. ndigal na musta ñëw ci làmb ban combat nga gis. non booy xàcc muy song ndigal moom booy xàcc muy song ndigal moom booy xàcc muy song pare naa si côté bépp nag pare naa bu songee pare naa bu taxawee waaye en tout cas li ma gën a mooy mu taxaw ñu xeex yaa ngi dégg mu dëggal boppam ñu xeex tuuti waaw mu xam ne du ma moromam si làmb. mais dañoo gis yéen ñaar seen présentation mu metti lool ngeen ñëwaat face à face mu dëgër lan la sa diggante ndigal lan la. non du dara sax xam nga ndigal moom moo nekk kii rek xam moom jikkoy jigéen nga yor. ay dàggasanteeg xase yooyu moom yooyu nga bëgg yooyu ko neex te man xam nga dox ma si yooyu man làmb fukk ak fayda dañ ma xamee ak kii nu mu tudd ak yaru bu mat sëkk. du ma tooñ kenn yaa ngi dégg discipline ngañ ma xamee. yaa ngi dégg kenn xamee ma dépassé nit wala dara comprendre nga mais moom xam nga mag bu réew nga mais dina xam ne man xale bu yaru nga te dinaa ko yar bu soobee yàlla. mu ne seen combat da cee bëgg xeex nee na li tax nga xool ko ba dugg ci moom mu bëgg ngeen jàmmaarloo yéen ñaar ñëpp. waaw loolu day soob rek ndigal ñi muy àndal sax mbër yi muy àndal ah nii. mbër yi muy dama ko ne patagom Balla Gaye sax du ko digal mu xeex ak man patagom Balla Gaye du ko mës a digal ne ko xeex ak Bulldozer waaw bu ko defee ma gaañ ko de biir gaay wagaay wartaagaay. moom nee na yow doo gis ku nen sa combat yi bu taxawee ñi nga bëri ñëpp ci xeex nga koy yi nga ñàkk ci xeex nga koy ñàkk. yooyu day sóob rek man ñëpp gis nañ fi sama combat loolu moom amateur yi gaay bàyyi ñu seede man yaakaar naa sama combat dama ñëw dëggal sama bopp jixaat yaa ngi dégg bëre bu metti yaa ngi dégg du ma bëre combat bu yomb waaw mais xam nga moom dama koy bàyyi ak wax jëg rek daal parce que moom loolu la mën. nee na mën na la jox favori ci lutte simple nee na am nga fu ngeen jaar te dafa fii bii confirmation la war a doon naam fu ngeen jaar. am na fu ñu jaar man ak moom fan fa ngeen jaar. dañ ko dékk micro mu ne daa am fu ngeen jaar. non maa moom jaaguñu fenn mosu ñoo daje si bëre mosu ñoo daje si géew de man moom mosu ñoo bokk sax journée waaw man moom mosu ñoo bokk journée ba ñu mos a bëre wax dëgg yàlla. maa moom amuñu fenn fu ñu jaar buñ jaaroon fenn man ak moom yaa ngi dégg du mos a taxaw di ma yeb si ay wax buñ jaaroon fenn man ak moom. lan la confiance bi ngay dégager lan la.
non non du ay confiance sax man nii ngaa mel naturel waaw man moom gàmm moom dama koy jox akam jox ko gëddëm comme bu kafu ma si foofu ma si da koy taanu ma si. mais combat bi da cee raw. waaw non man combat yëpp non man combat yëpp man combat yëpp yaa ngi dégg nii ngaa mel benn gëm-gëm ngaa muy adversaire moom dama koy duma dama koy daan loolu noonu ngaa mel te loolu ngaa liggéey ci entraînement ci man ci rythme boobu ngaa nekk ma si keneen du ma si jóg. yaa ngi dégg muy moom muy keneen ak keneen. digal 16 février man ak moom nga ndigal bu taxawee dëggal boppam mu duma ko daan ko bu soobee yàlla. ndigal moom day dëggal boppam nag. waaw loolu laa bëgg de. ndigal moom mës ta ñàkk a dëggal. loolu kese laa bëgg nag. ndigal moom day xeex. waaw loolu kese laa bëgg bu dëggalee boppam moom mu duma ko daan ko bu soobee yàlla. tey def na benn sortie. xam nga moom waaw xam nga moom jikkoy jigéen nga yor waaw loolu mooy jikkoy jigéen góor bu taxaw di dàggasante ay sa moromu góor nga taxaw naan ndax di sos xam nga sos fii ku mu neex nit nga toog. confirmation la def de. gis nga nit gis nga nit yaa ngi dégg mën nga toog sosal nit lu mu neex man su ma neexee tey ji ma toog sosal ko lu ma neex mais xamalu ma ko dara yaa ngi dégg man nit ki nag su ma la xamalul dara du ma la waxal dara wax dëgg yàlla su ma la mësul gis si dara du ma la ko waxal comprendre nga moom nag xëy na moom moo nekk si game boobu noonu man yooyu nekkuma si man ku ma xam fukk ak fayda nga ma xamee man kenn xamee ma ñàkk fayda kenn mësul dox si mbedd bi di ma gis ma kenn mësumaa gis soirée kenn mësumaa gis fenn foo xamante ni boo ma fekkee rek may xeeb comprendre nga man nag en personne yaa ngi dégg gi may dund ak nit ñi dama koy dund comprendre nga mais kenn du ma gis su ñàkk fayda Guiro Seras waaw waaw non dara man moom ci rythme bii nii ngaa nekk tout le temps man tout le temps maa ngi samay entraînement parce que même bu dul combat ren yi sax maa ngi ci lutte simple bi gis nga chaque dimanche yaa ngi damay wàcc di bëre damay dem si àll bi fu ne di bëre kon man ci rythme benn rythme ngaa nekk muy damay entraîné mafia bi ma nekk alhamdulilah ñëpp a ñemee entraînement xam nga dañuy yeetante yaa ngi dégg ñëpp dañuy dem entraînement fajar dañuy bokk dem salle ngoon gi bu joree ku nekk dem sa équipe yaa ngi dégg ñun loolu lañ xam ñun côté bii nii moo tax ñun dara duñ ko manqué yaa ngi dégg motivation bi ma si am nag mooy tey combat bi passé ku ne xam ne ne bëréew ma dama ñëw yàgga dogal gu mu dogal nekk Guiro Seras dafa amee woon blessure mais ñëw gamp gi contre kam ma ñëw ñu jox ma victoire yaa ngi dégg mer boobu yëpp ma denc ko nag ndigal ñëw di bëri wax waaw mais le 16 dina xam ne lépp dëgg léegi yow sa mer si ndigal nga koy sippi mais bien sûr le 16 mu xam ne lépp dëgg le 16 dina xam ne wax ju bëri amul njëriñ si gàmm dem na ba indexé la ne Bull du entraîné neen boo bëggee dégg-dëgg yow Bull entraîné woo démb ci interview bi mu def ci ETDR nee na yow xam nga doo entraîné moom ku ma koy wax moom yëgataan sax nga may jàpp mooy ku ma xamul rek ku ma xamul moo naan nee na da ngay tàggoo entraînement dem feneen non yooyu ay wax rek yooyu moom day sos di wax rek wax dëgg yàlla yooyu moom wagaay azim day sos di wax rek ne loolu soo ci tontoo waaw non xam nga tey ji loolu ji koy jigéen nga ay dàggasante ay jokkalante yooyu noonu man yooyu du ma ko def yaa ngi dégg parce que yooyu kenn xamee ma ko man respect ma xamee wax dëgg yàlla xam nga tey bu fekkoon waaye xamal nit wax ko yaa ngi dégg kon àdduna bi tas yaa ngi dégg man na xamaluma ko dara yaa ngi dégg du ma ko waxal dara wax dëgg yàlla moom nag bu amee ay sos yi muy def ak ay mbëri écrim yaa ngi dégg ñoom ñoo xam loolu seen gém nga man yooyu noonu nekkuma si wax dëgg yàlla waaw non daa ñëw sol mbax ne nguri yooyu noonu ak mu solee vert mu rafet moo xool mu jox ma nguri quoi xam nguri dafa rafet man ko instant bi yaa ngi nugoo nguri nee na da nga koo xas nag non loolu du xas dama ko doon tooñ noonu rek loolu nee na da nga koo xas te nee na loolu dama koy tooñ rek man xam nga man moom ay xasante yooyu noonu du ma ko def yaa ngi dégg xam moom mi ngi toog di ma waxal ay détails yoo xamante ni kiiwul te moom fii ngeen dem arbugaax mu dugg si duus yi di tux yaa ngi dégg te man du ma tux du ma naan du ma sàcc du ma fen barki Alxuraani Karim barki sagaat xam nga man damay wax loo xamante maa si teg sama bët ñu def émission pare mu dugg si duus yi mi ngi sol njaxa dugg si duus yi di tux yaa ngi dégg mais xam nga tey jii yooyu yëpp ay détails la yaa ngi dégg loolu moom nga engagé man engagé wu ma sama yoon néew si man en tout cas tuxuma naanuma yaa ngi dégg defuma dara lu wuteeg sama yaram yoo xamante si sport bi ma nekk yaa ngi dégg voilà waaye dama bàyyi nga naan ma empereur waaw yow maa ngi jëndee empereur xam nga tey jii ndigal bu toogee fii bu yéen boo na fa demee mu naan Bulldozer entraîné wul day wax lu ko neex rek ñoom koy ñoo nekk foofu noonu dem kër empereur bi toog di ko raxasal otoom di ko raxasal daagam duñ dem entraînement toog njar
xam nga dem at bu gaax. Balla Gaye nga koy teg lu métti xam nga yooyu nga fa nekkee non non xam nga combat ñoom dañuy négocier combat mooy bu ñu amee combat nga di gis ñuy sonn xam nga di xaw a dajay toon te loolu nax sa bopp la man tout le temps maa ngi si moom combat ak ñàkk am combat tout le temps maa ngi si parce que damay def boxe man damay def boxe international damay def lutte simple fii damay basket sax dama koy def yaa ngi dégg man argar gaa nee na taloo dara nee na yaa ngi dem di def ji ay boxe gis na la nee na dem nga ba Inde di wuti sëriñ yooyu moom day wax de yooyu moom nga engagé yooyu moom ay wax nga Inde di wuti sëriñ nee na yow lépp ci sëriñ nga ko teg ak gàllaaj moom mi ñu fekk moom man bi ngeen may jël émission man ñooñu bi ñu may jël émission fu ñu ma fekk fii nii nga ma fekk de sama école nga ma fekk may entraîné nga jël ma émission yaa ngi dégg moom émission boobu bi mu koy def fan nga fekk que sëñ Abdoulaye Diouf xaw ma sëñ Abdoulaye Diouf xaw ma sëñ Modou Diouf waaw nee na foofu lay relaxé nee na ndax moom foofu lay amee jàmm pour bruit bi nee na fi mu toll nii combat bi da koo jaral waaw nee na foofu mooy maraam nee na kooku mooy maraam mooy géy nag loolu ngay mën nañ see jugé kan moo tal entraînement kan moo tal dem si sëriñ yaa ngi dégg nee na dégg na la ba Inde de nee na sa combat yi yëpp nañ la ci ba Inde yooyu yëpp moo xam ngay mbuboo naan damaa dem boxe ji damaa def ji naan waaw yooyu xam nga yooyu yëpp ay détails ga moom nga engagé moo xam si muy wax yaa ngi dégg mais en tout cas man fii ngeen ma fekk sama école may entraîné yaa ngi dégg suba gi boo ñëwoon da ngeen may fekk may man heure boo ñëwee da ngeen may fekk may entraîné comprendre nga moom nag si keppaaru kër benn mara ngeen ko fekk mu toog yaa ngi dégg nga ko ceer fekk mu toog yaa ngi dégg di wax ay waxam yaa ngi dégg kon bu waxee ay taglement entraînement ay nangam boppam ngay nax rek. soo déggee mu ne la combat bi dafa soxla ngeen jixaat nee na li mu bëgg a def ak yow li mu war a won Sénégalais wane la wane ne yow munoo moo tax mu bëgg a jixaat ak yow nee na 10 minutes ngeen am. ak 3 minutes temps additionnel. nee na dafa bëgg 5 minutes yi ngeen bëre ko ngeen xeex ko jokko maajoor jokkor leen nee na mu won la ne la yow munoo. non loolu moom du ko def ndigal du def loolu noonu. ndigal pare na pour xeex ak wóor na Alxuraan du dugal boo xam biir gaa yi parewul biir gaa yi du xeex ak man xam naa ne du xeex ak man ndigal damay xàcc dóor ko mu daw jël ma daan ko jël bu yomb bu soobee yàlla. bi bokkul ci combat yi muy yooru de. waaw yow déggoolu ma ndigal gaa wax nii day taxaw yaa ngi dégg ma xàcc mu daw ñëw jël ma daan ko jël bu yomb bu soobee yàlla. man xam naa ne parce que man xam naa ne du xeex ak man. nee na bu dee bëre bul jaawale bëre simple bi ak bëre dóor bi aussi. waaw yow dégg ki bëgg simple bëgg simple moo gën a métti bëgg dóor fuuf bëgg simple moo gën a métti bëgg dóor fuuf comme ñoom ñu wàcc bu nekkoon bëgg simple moo gën a yomb ah kon ñoom waa Géejawaay waa wax nii nga gis ngeen ñu wàcc ci gir simple bi Géejawaay kan nga gis muy wàcc ci gir simple di bëri gu bëri ñoom xamaguñ tal micro yi yaa ngi dégg ndigal bañ na ko ba moom sax moom mooy seetaane Géejawaay Géejawaay moom moo fay seetaane moom nga fay gis tey mu ànd ak de guerre bu subaa mu dem kër guy gi ginnaaw suba mu ànd ak Balla Gaye fii gañ ko dékk micro maa ko seetaan vidéo mu ne Lamine Goga ji koy Goga yor moo tax ñu tuddee ko Lamine Goga ma gisaat beneen interview mu taxaw di tàgg Lamine Goga yaa ngi dégg Géejawaay kuñ fa xas Géejawaay kuñ fa wax dara wala ku fa am programme moom ngay njëkk a génn moom ngay njëkk a dégg mu génn di wax yaa ngi dégg kon moom waxat ga yaa ngi dégg lu mu mënti wax rek baal naa ko dama ko koy may yaa ngi dégg du ma yegg ak moom fenn nag yaa ngi dégg mais moom jikko boobu noonu la yor voilà. nee na ci bëre bi nee na moom ay ndaanaan lay contacter nee na bu amee Gàkku de am Youssou Ndour am Balla Gaye bu dee bëre moo la ko daax. waaw yow loolu ay wax nga rek loolu moom dañuy bàyyi amateur yi jugé rek waaw doo ma bàyyi nga naan ma empereur. taatu empereur bi la nekk waaw doo ma bàyyi nga naan ma empereur yooyu ay ñooñu yow déggoon ma ñooñu foofu mbër bu dëgër amu fa ñooñu ñëpp ay carton yi tooy gañ ko booy xotti ñuy dagg ñemewuñu ko métti ba biir gaay wagaay wattaagaay ñemewuñu ko métti. mais yow boo gisee ndigal ni mu toll nga naan ma ay carton lañu ndigal entraîné ba woo. ndigal naka toll ndigal fu ma entraîné ndigal da nga naan day soog a commencé mi ngi soog a commencé entraîné man nag ñun nag nekk nañ ci bu yàgg booy maa ngi leen waay tuuti xam nga ndigal entraînement bi da koy soog a commencé yaa ngi dégg te ñun moom wax dëgg yàgg mosuñoo arrêté tout le temps ñi ngi si xam nga ñi ngi nekk si ñu war a nekk tout le temps yaa ngi dégg moom ñàkk entraînement moo tax boo xoogee yaram bi daggul fenn comprendre nga. tool yi ñëw na de. waaw bët ñëw dama bàyyi nga ma ñëw. fan yi ñëw na de. bon bàyyi ma xam nga tey jii gars yi dañuy jaawal lu bëri booy soog a muscler. booy soog a commencé muscle nga gëj def musculation boo ko commencé rek day gis sa yaram bi day commencé di kii loolu am na nu ñu ko tuddee si sport dama ko fàtte. comprendre nga mais du dooge. ndigal bu ñu jàppante mu xam ne maa ko bu doogee téeméeri junni yoon maa ko dàq bëri maa ko dàq xeex lépp lu ma jaay si kàmb mu jënd. xeex moom laa koy jox moom. waaw xeex moom ngay jox xeex. xeex moom laa koy jox parce que daa am lu ma won ma gis. non ndigal bu su ko wot dara
mu digal loolu mu sa wane si xeex kan nga xeexal jàppante ngay def naaj bopp bi sa dënd bi jàpp ngemb taxaw di nga xaar nga def action bu baaxul mu contre nee na ndigal mi ñu gisoon contre Jacob Baldé boobu ndigal ngay gis. waaw yow déggal ma ndigal bu mu mënti indi si bis ba bu soobee yàlla mënul tere sama diggante ak moom du ma ko daan ko mënul tege sama diggante ak moom du ma ko daan ko bu soobee yàlla. bil kii nga de confiant nga de. non man damaa pare si côté bi man xam nga gàmbut gis nga gàmbut dañ koy mën man gàmbut côté boo fëgee boo ñëwee fekk ko fi. côté boo dem côté boo aw boo ñëwee da nga ko fi fekk. biir gaa wax bu dee doogee boo ñëwee da nga ko fi fekk bëree boo ñëwee da nga ko fi fekk xeex boo ñëwee da nga ko fi fekk geneen boo ñëwee da nga ko fi fekk. mën nga indi ñëw fekk ko fi bu soobee yàlla. nee na yow da ngay théâtre fi may mujjee ak yow nee na yow da ngay théâtre ndax da nga ko woo ne ko nañ jaay combat bi affaire yooyu bëgg koo jaboli. billaahi loolu muy wax noonu de barki sagaatul Fatiha bu fekkee maa ko wax yàlla bu mu am daga si àmb. nee na yow yaa ko xam nga non non dégg ko nañ dugg ci biir jaay bu fekkee maa ko woote ko fan di ko wax loolu yàlla moom xam nga yàlla bu mu am daga si àmb barki sagaatul Fatiha xam nga dañoo dem alburax bi ñuy def shooting ñu daje fa moo ki ma àndagoon Kagidou suma benn gannaaw bu ma àndagoon foofu ne ko Kagidou moo wax ak moom Kagidou ne ko Bil def na émission nag ñi ngay xaar nga tontu ko mais du man maa nekk di wax ak man waxuma ak moom ba tey comme nga man xam nga ne man fukk bu mat su ko am si may def du ma taxaw naan ko nangam Kagidou moo wax ak moom loolu yaa ngi dégg moom muy tontanteeg Kagidou naan ko non dama ngeen ko may comme nga mais man du man maay taxaw di am dara gu may xam boobu Kagidou da ko doon tooñ rek naan ko Bil def na émission nag yaa ngi dégg bu yewoon na nga ko tontu. nee na buzz boobu la dul may. man xam nga moom may buzz si gàmb man gàmb du wax ju bari moom si may buzz du caaxaan moom si may buzz du théâtre moom si may buzz man gàmb gi ma si may buzz mooy arbitre sifflé génn suñu diggante man foofu ngaa amee buzz si gàmb mais gàmb du ma mës a bu fekkee wax mooy may buzz si gàmb bu fekkee wax mooy tax ñu xam nit wala wax mooy tax ñu dégg nit wala wax mooy tax ñu teg nit fu sori si gàmb ma xam ne kon du ma fa yegg voilà parce que man moom. sa combat bi mën nañoo xaar sa combat comme sa diggante ak Feu Rouge. non du ma yegg ak moom sama diggante ak Feu Rouge. mais da nga bëre foofu la. parce que xam nga Feu Rouge man ak Feu Rouge suñu combat dafa métti suñu ñaar ñëpp yaa ngi dégg kii mënu ma yegg ak moom foofu noonu waaw kii bu at bi sifflé man ak moom dama koy daan. bu soobee yàlla. loolu moom maa ko wax. tey mu ñëw ci côté mbooloo fi ñu tëjee nee na lamb mafia la. nee na bu dee mafia bu dëgër am na ko Balla Gaye mu ngi ci ginnaawam nee na Lac de Guiers mu ngi ci ginnaawam te nee na le 9 la lay won mafia am ndax le 9 lay def open press génnee mafia am bu dëgër nee na li alburax soxla ba tëgg leen nee na moom moo koy wax. waaw le 9 du def open press parce que le 9 mooy dernière face à face xanaa mu jàpp beneen jour moo ko la wax lay def open press de. moo ko bu fekkee yëgu ko. won la le 9 mooy dernière face à face bi. yaa ngi dégg mën naa def face à face ba pare def mën naa def open press ba pare def. non ma wax ko rek bu fekkee xanaa mu def loolu noonu mais en tout cas dinaa la wax ne bu fekkee ay mafia ak yooyu noonu moom ñun fii gañ dëkk Malika gañ dëkk Mbëbës a ngi fii suñu ginnaaw ku xool sama combat passé gis mobilisation bi ñu def ak nit ñëwee yaa ngi dégg nga xam ne ñun ay caaxaan taxul ñoo jug te gars yi ñoo jug tey diggante Yëmbal ba Malika yaa ngi dégg ñoo ne dañuy toog tey jii gérer seen ay mbër yaa ngi dégg tey bu ñu bëri ñëpp ay jug xam nga loolu moom maa ngi koy bàyyi si gox gars yi moom day woote loolu noonu na woote amul benn programme na def lépp lu mu mën bu soobee yàlla ndigal maa koy ëpp mbooloo si bis ba yaa ngi dégg maa bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko bu soobee yàlla. yaa koy ëpp mbooloo. fuuf sax bokkuñu sax ndigal tollu ma waaw ndigal daa am mbooloo waaw yow ndigal mbooloo ban nga ndigal kan moo koy demal ndigal combat mi passé da ngaa gis. mais Balla Gaye bi yoon da koy jaayante. bu déggoo ma ndigal bu yëkkatee goxot doo gis ñett nit yu jug bu yëkkatee goxot bu ko kii per ñoo ko bàyyi wooyee bu mu yëkkatee goxot doo gis ñett nit yu jug. waaw yow doo bàyyi. tey da nga dem face à face ba rafetlu nga li nga xam ne Ama Baldé def na ko ak Franc. waaw gàmb ga dañuy jaay gàmb ji dañuy jaay seen gàmb. ba ci xeex dóorun tak. mais woo gàmb yëfu góor ga gàmb affaire de góor ga waaw gàmb moom affaire de góor ga nu mu ñëwee baax na. waaw affaire de góor moom nu mu ñëwee rek baax na waaw loolu moom dàqu ma ko si gàmb si nga bokk. mais loolu tey jii am na xam nga mbër bu nekk ak stratégie bi ngay indi tey Ama xëy na dafa bëgg a jël fitu Franc wala dafa bëgg a napp Franc te Franc ko ne xam ne moom tamit kenn du jógee noonu fitam de. pesé ko ci doole. waaw non xam nga xeex moom xam nga tey jii xeex moom tey jii
xam nga xeex tey bu ñu la bett mbooloo mi daw songu si la tey xam nga gañe fa nit ki day yomb te du ma ne sax dañ faa gañe Franc parce que tey ñoom ñëpp ko songandoo xam nga Franc anière xam nga daal di génn si policier yi ñëw taxaw comprendre ko Franc tey jii xëy na ñi mu àndoon bëriwuñu wala ñi mu nekkoon si biir foofu noonu xam nga bëriwuñu pour sotal ko wala affaire yi demee noonu mais en tout cas yooyu moom ay détails rek ñoom seen affaire la ñoo xam waaw mais en tout cas man moom nga 16 maa ngi koy waaj bu baax a baax maa ngi pare yaa ngi dégg waa Malika ñi ngi pare bu baax a baax te ñi ngi ñaan yàlla may ñu ndam bu sedd guy bu soobee yàlla Bandia di ko nuyu bu baax di ko nuyu bu baax baax ñi ngi doon déggante mi ngi màkka xam nga di ko ñaanal jàmm bu baax a baax mu dem te ñibbisiwaat si jàmm xam nga lépp lu mu fa ñaan rek si jàmm yàlla na nangu xam nga waaw ñëw rek mobiliser ñëw comme ni daan ñëwee Malika yëmbal benn baraak xam nga Albaay ñaax tëgi marin xam nga ñëpp ñëw topp ñu tëgi buun ñëpp ñëw topp ñu xam nga aseg naa ba cité comico ñëpp ñëw xam nga ànd ak ñun tey gunge ma si ràmb ji bu soobee waaw mbëbës maa ngi ciy woo bu baax a baax ñoom mambal di si woo ñëpp xam nga ñi ñëw jàpp si affaire yi comme d'habitude xam nga abi sif nga génn sama diggante ak ndigal mu du ma ko daan ko bu soobee yàlla waaw di sant yàlla rek di nuyu famille Omarien bi yëpp xam nga di ñaanal xalifa bi yàgg fi sëñ Basir Tall xam nga di ñaanal Thierno Madani Tall tamit yàgg fi trop xam nga gis naa seen taxawaay si man xam nga gis naa ñaan yi di nuyu ñëpp daal di nuyu ñëpp ñi may ñaanal muy bitim réew xam nga waa Guinée Bissau xam nga Libéria ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax waa mag yi ñi nga xamante ne dañu may ñaanal maa ngi di nuyu bu baax a baax arrondissement Fimela bi yëpp ñor